damaa ko wax sóor yi seen jëm bopp laa bëgg a waxal. waaw. félicité leen sóor yi. ba ca caabi nag. maa ngi ñëw. waaw. ngeen xamal ni Macky réerul te ay waxam ñëw na te doxul ñaaw. parce que sëñ Ba te attention kaay ma xamal leen rek ci Macky bu yéene jàmm da nga am jàmm Macky am jàmm bu yéenewul jàmm doo am jàmm Macky am jàmm waaye. ah wa anal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim Macky bi ma jàkkaarloo ne comme ni ma gisee nii la ma ko njëkk a wax mooy asalaamaaleykum mu ne waaleykum salaam ma ne ko Sall maa la bëgg mu ne ma ne ko barke Serigne Babacar Sy maa la bëgg barke bépp wàllu yàlla maa la bëgg li tax bëgg na mu ne ma ne ko yow mii defoo ko man defuma ko ki ko def mooy kii la boole bindu mooy yàlla te Macky Sall mu ne ma ko sot dem na ba ci mag sëmp sot dem na ba ci mag sëmp sot dafa dem ba ci mag sëmp ñaari xeex ki nga faral bu la xoolee nga ne ko dóoral waaye da nga fàtti ko bu la xoolee nga mag sëmp xam nga day wax si Macky yàlla na jàmm wax ji bari na soo li bari na waaye lu ci bari du doon dëgg réew mu Alaaji Maay ne ak njabootam Sëriñ Tuubaa ne si ak njabootam Limaamu Laay ne si ak njabootam bu kunta mënu ma leen lim fa tabarakal nit yàlla yi nga ne naa taal réew mi ah wala xeex leen yow sa wax doxul de ci réew mi gone yi moomuñ ko réew mag ñee ko moom mag ñee ko fàkk mag ñee ko daj seen jaamu yàlla lu ne mag ñi dañ ko fi ak seen coono tabax yéeg lépp sabul mag ñi mag ñi bi ma dara néewul ñoom ñoo fi newoon ak yàlla coono bu ne jàng ko kon ku ko bëgg a yàq yow yaay yàqu nee naa leen kaay leen